auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa min tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ci daara Touba Zingonia del seetiwaat nañu nag ci émission bu mag bi nga xam ne moom la ñu indil saa su nekk muy amee fii ci daara Touba Zingonia ñu di ko wax jaar-jaar émission jaar-jaar nag ginnaaw bu ngeen seetaanee waxtaan wi nga xam ne seqal nañ ko ak sëriñ Mor Niang di jànkatu xasida bu ñëpp xam ñu amal waxtaan wu yaatu woo xam ne leeral na ca point yu am solo yoo xam ne yu ci wàllu dundam ak jaar-jaaram ak yëppam tey jii nag ñu dellusiwaat di leen présenté beneen émission beneen jataay ci jaar-jaar ba tey nag ñu dalal koo xam ne du laaj présenté ndax yaakaar naa ne suñu gisee rek daa nga ko xam adduna bépp xam nañ ko muy Oustaz Nabi Gadj Oustaz Nabi Gadj di koo xam ne day yëngu ci xam-xam rawatina fii ci daara Touba Zingonia waaye di borom xam-xam boo xam ne ñëpp nangul nañ ko xam-xamam tey ñu daje ak moom ngir waxtaan bu am solo wu mu fas yéene indi ci ay leeral ci point yu am solo niñ ko tënkee nag waxtaan wi tey ñu fas yéene waxtaan si ñeenti point lañ fas yéene waxtaane bi ci jëkk muy tawhid ci la ñu bëgg a waxtaan muy point bu jëkk bi buñ ci jógee itam daañu waxtaan ci li nga xam ne moo di taxawaay yonente yi nga xam ni taxawaay yonente yi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay yi nga xam ne yonente yi ñoo taxaw seen taxawaay ginnaaw boobu itam ñetteelu point bi di ñi nga xam ne dañ doon woote ni yàlla lañu ñu doon woote ni ñoom yàlla lañu ak seen mujj foofa itam dana fa indi foofa bu ñu fa diggee dañ fa dégg kon ginnaaw ñooñu itam waaye taxawaayu Serigne Touba itam maanaam ci li nga xam ne moo di wéetal yàlla su ko defee boobu mooy ñetteelu point bi ñeenteelu point bi itam daañu indi nag science ndax ku ne xam na ne ginnaaw bu science développé borom xam-xam yi ak seen gis-gis seen ci am loolu mooy ñeenteelu point yi nga xam ne ci dafa seen waxtaan kon li ñuy def mooy jox Oustaz kàddu gi ñu dugg ci point bu njëkk bi muy tawhid nga xam ne mën nañu wax ne jullit bala muy gëm ko tawhid boobu kon dafa bokk ci li nga xam ne jullit mën na ko ñàkk kon Oustaz tafadal ñu ngi lay dalal su ko defee nga nuyu doog a dugg ci waxtaane bismillah alhamdulillahi rabbil alamin alxaayil fi muhkami kitaabil majid muwahidan wa muazziman li uluhiyatihi wa rububiyatihi wa qaala fi kitaabil aziz shahida allahu annahu laa ilaha illa allahu wal malaikatu wa ulul ilmi xaayiman bil qis laa ilaha illa huwa al hakim wa salaatu wa salaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammad sayidil awalin wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa asnal xadimihi wa man daa bi daawatihi wa sann bi sunnatihi ila yawmi din subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim ixwatal musaahidoon wal musaahidaat والمستمعون والمستمعات نحييكم ونهنئكم في هذا البرنامج المبارك قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وفي مقدمة هذه التحية الطيبة المباركة العاطرة الشيخ سيدي مختار مبكي حفظه الله كما حفظ الذكر الحكيم وأيده ونصره وبعد sëñ Maam Góor ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare gannaaw ni ñu ko waxee ci arab ñu ngi nuyu mboolem bokk jullit yi bokk taalib yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan waaye di nuyu itam bokk jullit yi bokk taalib yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci seen émission bu am solo bi ñu tuddee ko jaar-jaar yi di am kontaan bu mag ci dalal gi ñu dalal ci émission bi muy émission bu am solo waaye itam gannaaw bala may tàbbi ci waxtaan wi maa ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi mooy kilifa yi nga xam ne ñooy daara Touba Zingonia liggéey dalee ci sëñ Abdou Diop mi nga xam ne mooy président jaar ci sëñ Xaadim Touré mi nga xam ne mooy imam bi waaye itam ñëw ci waa audiovisuel ci seen taxawaay boo xam ne macha allah rawatina ak yow Maam Góor mi nga xam ne yéen ñu dalal ànd ci ku mel ni sëñ Aliou Ka ànd ñoom Modou Guèye ak ñoom Pape Diagne ak ba ci mboolem bokk yi nga xam ne rek ñi nga ànd yéen ci liggéey bi ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm. ñu war a ñëw nag ci thème bu am solo muy tawxiid wéetal yàlla xam nga wéetal yàlla dafay tomb boo xam ne dafa am solo torop ndax borom bi tabaaraka wa taala daa bëggul kenn ku ko bokkaale moo tax moom mu définir boppam xamle boppam mooy kan mu wax ci alxuraan na shahida allahu annahu laa ilaha illa allah wal malaayikatu wa ulul ilmi xaa'iman bil qis nee na amul benn buur bu yooyu ñu wéetal ko
wala ñu jaamu ko lu dul moom yàlla moo waxaat ci alxuraan ne wa maa minni illaa ilaahun waahid amul benn yàlla budul man yàlla kenn laa ñaari yàlla amu fi loolu lépp day wane ne ni mu nekkee ni mu wéetee ci nguuram gi ak ni mu wéetee ci kàttanam léeg yooyu yëpp ak ci xam-xamam ci fànn gu ne kenn fekk ko ci mu waxaat ci alxuraan ne wax ak ñun ci xel na law kaana fiihima aalihatun illa allah la fasadata yàlla nee na ñaari yàlla suñ fi amoon nee na dana am benn bis àddina bi dana jaxasoo ndax masalan yàlla ji day xëy ne damaa bëgg a taw kenn ko doo fi tawee nee na kon daan jàppante seetlu rek ñaari wujj yu am même ba ci politique ku jëkk politique sax da nga seet président bi ak ki nga xam ne opposition bi toujours ci ŋaayoo lañ dëkk yàlla nag wane loolu ci alxuraan yàlla nag wax na nag ngir loolu nu mu ko ñoree mu ne nag wa man yusrik billaahi nee na ko bokkaale yàlla fak annama xarra min as-samaa'i fa taqtafu tayru aw tahwi bi réew fi makan sayiq nee na ku bokkaale yàlla xam nga naan nga mel dafa mel ni rek su ma ko doon misaal ci luñ ko mën a dégg dafa mel ni rek koo xam dafa duggoon ci avion rek mu mel ne dañ ko jël sànni ki ci fenêtre avion bi mu rëcc ci jëm ci suuf aw tahwi bi réew fi makan sayiq wala ngelaw sànni ko ci barab boo xam ne bu kenn xamut bu doy waar maanaam xalaatul loolu maanaam kooku jafe-jafe yi muy nekkee yàlla neen kuy bokkaale yàlla noonu la mel moo xaat ci alxuraan ne inna allaha laa yusriku inna laa yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfir maa dawna zalik liman yasa yàlla ne yàlla bàkkaar bu ne mën na koo jéggale ba mooy bàkkaar boo xam ne dañ koy bokkaale xam nga loolu lépp dafay permettre en doomu aadama su ko defee nag mu waxaa nag ne loolu ci aalamu naasut gi ñu nekk la waaye nag bu liggéey yowmal xiyaam ba ma dajale jaam ñëpp danaa posé waat question bi na li manil mulkul yawma tey nguur kan la ñeel nee na su boobaa kenn du wax tontu kenn du wax nee na du ma may sax kenn mu am sañ-sañ di wax mu teg ci nag ne lillaahi moom mooy tontu lillaahi ñeel na yàlla ma alwaahid ki nga xam ne kenn la alqahaar ki nga xam ne moo not mbindeefam yëpp moo not jaamam yi léegi nag yàlla nag tawxiid googu ak wéetal googu da koo ñor ba nga xam ne ba mu bindee roo yi ca alamul arwaa nga xam ne boobu nit ñëpp ay roo nekk guñ ay jëmm dafa waxante ñoom ci wéetal googu ñu war ko wéetal mu ne leen alastu bi rabbikum ndax duma seen borom roo yi na bàlle mu ne sahidna an taqula yawmal qiyaamati inna kunna an haadha xaafiliin mu ne nag wax jii ngeen wax yéen a ko wax bugguma ëllëg ma daje waat ak yéen yawmal qiyaam dajale waat leen ngeen lii de waxuñ ko woon xam nga yàlla dafa maan ci wàllu googu léegi nag xam nga ci alamul arwaax jooju xam nga bëri na nit ñoo xam ne boo leen laajoon tey na leen bi yàlla waxee alastu bi rabbikum ndax yéen a ngi koy fàttaliku ñëpp ci nit ñi daal ndax loolu amoon na waaye nag xoolal nitu yàlla yi Cheikh Abdoulaye Tustari benn borom xam-xam bu mag la dafa wax ne keroog bi suñ borom bi ne alastu bi rabbikum ba fi may waxee yéen kàddu suñu borom gi mi ngi kànd ak sama nopp bi ba léegi ca booba ca laa tànn samay taalibe ko xam ko ku niteel xaw waaye xoolal sëñ Touba sëriñ Touba wax na ne nee na wax na sëñ ma Bàññi Njaay waxaat que sëñ Maxtar Bintuloo kenn ku ne wax na la ne la gannaaw alastu bi rabbikum ca laa tànn samay taalibe nga xam ne boobu nee na li yónent bi alayhi salaatu salaam tànn ca laa tànn samay taalibe nga xam ne xàmmee naa leen ràññee leen moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye ci woyam bi mu ne ko yow mu ne sëñ Touba yow ma alastu bi fi tey musul tàggoog di nu may di yari ruu booba ba tey diggante ndigg ak ruuxam xam turi taalibeem bu doy xam seeni baay xam seeni ndey xam seeni kër xam nu ñu doy ku ne mu ràññee li mbiram loolu Cheikh Samba Diarra Mbaye ma ko kon xam nga kooku yow alastu jooju moom xam nga kon du jaamerante waaye ñun ñii nite am yi nga xam ne amuñ cër ci yàlla xëy na ñoo am jafe-jafe yooyu moo tax yàlla dafa maandu ci maandu googu nag moo tax nag mu yónnewaat ay yónent pour yónent yi ñëw fàttali nit ñi loolu yónent yi mission yónent yi mooy lan mooy tawxiid wéetal yàlla woote ñu wéetal yàlla ak ñi jaamu yàlla moo tax mu wax ci alxuraan ne na yónent bi wa maa arsalna min qablika min rasulin illa nooha illa annahu laa ilaaha illa ana fa'buduuni te suratul anbiya ay ñaar fukk juróom mu ne yónent bi amul benn yónent boo xam ne mos naa koo yónni mu jiitu la lu dul doon mission am ñaar rek la muy woote nit ñi ci wéetal ma man yàlla gannaaw bi ñu wéetalee bàggeel nag ñi jaamu ma parce que tawxiid ak ibaada bokku tawxiid mooy nga ko jox yàlla ak xam jépp ibaada nag mooy li yàlla digle nga def ko ñoom ñaar dañoo la tawxiid ci pas-pas lay dellu su ko defee nag tawxiid boobu nag yàlla dafa am ci ñetti mbir yoo xam ci lañ koy wéetal mooy dafa am lu ñu tuddee tawxiidu zaat jëmmi yàlla ji dañ koo war a wéetal
tawxiidu sifaat melow yàlla wi dañ ko caa war a wéetal maanaam yàlla jëmmam ci dara melul ni moom meloom wi dara melul ni moom waaye tawxiidul afaal ay jëfam tim dara melul ni moom léegi nag ñu ne tawxiidu zaat yàlla ci boppam mu leeral loolu ci alxuraan ne loolu boo ko xamul mooy zaalika tawxiidu zaat wéetal yàlla ci jëmmam mooy zaalika bi anna laaha huwal xaq wa anna maa yad'uuna min duunihi huwal baatilu yàlla rek kay dëgg yàlla rek am leneen lu dul yàlla loolu ak nekk mu amut ndax wax nañ ne doomu aadama bi sax mbindee fi bu yàlla dañoon ci moom jalab suuf bu ci dëggee tànk bi du marqué maanaam amul yàlla gi rek moo nekk leneen amut loolu mooy wéetal yàlla ci jëmmam wéetal yàlla ci meloom nag moo yàlla dafa wax ne laysa kamislihi shay'un yàlla noo xalaat nu sa xel mi daj na nii la mel rek melut noonu moo tax sëñ Tuubaa wax ci Mawaahibul Quddus nee na yàlla ni mu mel loolu du toq ci xelam nit mënu koo xam waaw su kooku mooy tawhiid sifaat mooy yàlla bu kenn xalaat ne nii la mel na de loolu du wéetal yàlla mooy wéetal yàlla ci jëm yi ni mu mel daal moo xam ni mu mel moo tax moom mu wax ci alxuraan ne laysa kamislihi shay'un mu des beneen wéetal bi mooy wéetal gi ci jëfam yàlla mooy koo xam ne li muy jëf doona ko lu tax laa yusalu ammaa yafalu la wax nee na yàlla nee na kenn du ko laaj lu tax nga def lii moo tax ci diine l'islam pourquoi amut jullit amut sañ na pourquoi gis nga sax ci yoonu murid sëñ Tuubaa boo waxee kenn ñu mu doon lu tax mooy yàlla kenn du na ko pourquoi mu ne laa yusalu ammaa yafalu wa hum yusaluun yàlla nee na man li may def kenn du ma ko laaj waaye li nit ñi def ñoom la ñuy laaj li ñu war a def daan nag laa mu waaxe biloo ki mi woo sariwul isaab yàlla ay ab atteem kenn du ci am gis-gis nu mu def rek noonu la moo tax ñu ne kon ñett yi mooy wéetal yàlla ci jëmmam ak ci melom ak ci jëfam léegi nag Muusaa keroog bi nga xamee ne jógee na Madayana ci yontu yàlla Suwaybu ànd ak njaboot gi di dox ba ci tóori Sinaa day dox ba mu yàgg rek ba mu agsi ci tóori Sinaa rek mu dégg génn kàddu gi wax ak moom yàlla di wax ak moom naka inni ana rabbuka Muusaa di dégg kàddu yàlla gu muy jógee fu ne mu ne ko man maay sa borom faax la naa lay ke summil sa dàll yi sa ñaari dàll yi nga sol sa dàll yi summi ko wala maa wi ne daalam yooyu ñuy wax de mooy Muusaa ci jamono yooyu xelam dafa nekkoon ci njabootam gi ak jabaram ji am yeneen borom xam-xam yu wax lu ne waaye daal li wértu woon mooy alxuraan moom li mu leeral simmi sa dàll yi rek la ko wax innaka bil waadi muqaddas ndax yaa ngi ci barab bu sell parce que lu tax mooy kàddu yàlla gi muy dégg foofu moo tax yàlla nag yaa ngi ci barab bu sell innaka bil waadi muqaddas waaye nag mu ne ko nag déglul mu ne ko nag déglul wa ana ixtartu ko yow Muusaa maa la tànn fastami li maa yooxaa na nga déglu li ma lay wax yi daf maa ñor trop li ma lay wax Muusaa di déglu mu ne ko inni nii ana Allah man yàlla Muusaa man mii maa di yàlla laa ilaha illa ana amul benn yàlla bu dul man faax bu nii nanga ma jaamu xam nga léegi laa ilaha illa ana loolu mooy tawxiid faax bu nii mooy ibaada mooy jaamu yàlla nanga ma jaamu loolu tamit la waxaat yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci sourate Muhammad ay 19 bële ci bu Muusaa bi mi ngi nekk sourate ay 14 ci yonent bi nag ma ngi ko wax ci sourate Muhammad wala sourate Xitaal mu wax yonent bi ne ko faalam na nga xam yow yonent bi annahu laa ilaha illa allah amul benn yàlla budul man wastaxfir li zanbika te yow yonent bi na nga sàkku jéggul say bàkkaar foofu nag dañ na sew la ñu ne wastaxfir li zanbika yonent bi alayhi salaatu wa salaam amul bàkkaar ndax yàlla def na ko innaa fatahna laka fathan mubiinan yow dañ laa li yaxfir laka laahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara kon amul bàkkaar waaye nag ñu ne wastaxfir li zanbika wala maa wi ni ñu koy firee mooy ibaad la mooy jaamu yàlla faala mënu lay de dégg su ko defee nag xam-xam boobu nag mu di tawxiid sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan nee na wa afdalul ulum bil itlaax tawxiid rabbina alal ittifaax nee na xam-xam bi gën ci bi ñuy jàng sëñ Tuubaa nee na mooy wéetal yàlla tawxiid mooy wéetal yàlla léegi nag ni nga ko waxee ne ci question yi ñi xool ñi doon woote woo ak yàlla fan lañ mujj ñi doon wax ne yàlla lañ fan lañ mujj ndax yàlla dafa fiir ci wàll bu googu gis nga Namrud ibnu Kanhaan day wax ak yonent yàlla Ibrahima ci xel yonent yàlla Ibrahima na ko sama borom mi yàlla rabbi la si yuhyi wa yumiit yàlla ci boppam mooy rey te mooy dekkal mu mel ni ñoom ñaar dañoo nekk ci débat mu ne ko sama borom bi man Ibrahima sama borom mooy kii rey mooy kii dekkal xam nga Namrud dafa amoon ay jaam ak population bi comme dictateur la ko neex mu def mu daal di jël ci nit ñi rek am ñoom ci daal na rey faat leen ñenn ñi mën a jéggal naa leen daal na ko nag yow da ngaa waxoon sa yàlla ji day rey di dekkal kon loolu man mii def naa ko loolu def naa ko kon yàlla laa ni moom ndax ñii maa leen faat léegi ñii ma jéggal leen waaw yonent Yàlla Ibrahima nag waaw dégg naa li nga wax waaye nag
fa inna laa yaati bi samsi min al masriq faati bi min al maghrib naka yàlla nag mooy jëlee jant bi ci penku jëma ko ci sew yow damaa bëgg nga jëlee ma ko ci sow jëma ko ci jant mun a tekk xam nga yàlla na fa booxita lazi kafara wala laa yaati xawma zalimin dégg nga waaye nag xool nu ko yàlla alakee daa xëy ne yonent yàlla Ibrahima mii daal daf may fonto xaaral daal ma tabaxal leen ma benn tabax bu gudd boo xam ne pour ma jàkkaarloog yàlla mi ma yéeg ci xeex ak moom defe na ne yàlla ci kaw la nekk di yàlla amul màkkaan yàlla wa huwa muhitun bi kulli shay'in foo jëm rek xam nga yonent yàlla Yunus ba mu nekkee ci jën wa def na laa ilaaha illaa anta subhaanaka boobu mi ngi jàkkaarloog borom te boobu mi ngi woon ci biiru jën wa waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam tim ba muy wax ak boromam attahiyatu laay zakiyatu laay tayibaatu salawaatu laay asalaamu alayka boobu mi nga jàkkaarloo yàlla te boobu ci sidratul muntaha la wala boog fa neex yàlla kon yàlla mi ngi fépp moom nag mu ne nag nañ ko tabax boo xam day jàkkaarloo ak boromam xeex ak moom waaye yàlla ne xool na ko yàlla alagee yàlla ne bañ tabaxee tabax ba àggeel fa atalaw bunyaanum min al qawaid fa xarra alayhim saqf ñu ne ngelaw la leen lañ envoyé la yàlla yónni mu ñëw rono seen tabax ba dëpp ko seen kaw ñu ne Jibril moo am laafam la rono yëf ya dëpp ko seen kaw waaye ala kulli xaal Namrud moom yàlla fa mujjee moom wenn yoor la ko yónnee yow dugg ci nopp yàlla wax ci alxuraan na inna laa yastahi an yadriba masal ma ba'udan yàlla neen awma kers ci joxe sax ci exemple yow léegi nag yow dugg ci nopp nag mu dem ba mu yàgg mu ne noonu nag boppam bi daal bu ñu ko mënee daggal defal ko boppam or boo xam ne moom lañ koy poosel waaye fekk na boobu mu nar a faatu xam kon kooku foofu la mujj ki si des mooy Firawna tim àggoon na ci réew ba ne waaw zaroni aqtulu Muusaa wala yad'u rabbahu waaye bàyyi leen ma faat mi Muusaa na woo yàlla jëm yaakaar sax nag ma jàkkaarloo ak moom xeex ak moom kooku àggoon na ci mbow boobu loolu ci suuratul Xaafir ay ñaar fukk juróom-benn mu jéem ba mu yàgg mu ne maa alimtu lakum min ilaahin xayri xamuluma leen jenn yàlla judul man yëmut foofu mu ne nag ana rabbukumul aala sëñ Maam Góor fii nag la doomu aadama yi war a jàngee ci yàlla mën a muñ gis nga fi mu waxee ne maa alimtu lakum min ilaahin xayri xamuluma leen jenn yàlla judul man ak fi mu waxee ana rabbukumul aala diggante man ñeent fukki at xam nga muy wootu ulloo yi yàlla mën a muñ yàlla ne fa axasahu llaahu nakal axirata wal awla nee na ma jàpp ko ci sabab si mu waxee bàkkaar bu njëkk bi ak bu mujj bi alak ko fan la mujjee ak moom fa axas naa wu junóo fa nabas naam fil yammi yàlla nee na ma boole koog armée beeg yëpp alak leen ci mer Rouge ci baaru xal sam juñ waaye gis nga fa na yàlla mujjee ak moom yàlla na géej mu ne ko Firawna mii comme da doon woote woo ak yàlla damaa bëgg nag mu ko gëqal ci biti mu génn jëmmam ji ni ci àddina bi yëpp teg bët waaw fal yow mu ne najjiika bi badanika li takkuuna liman xalfaka aayatan yàlla na naka nag tey jii danaa dundal sa koor bi ba mu nekk kéemtaan ñeel génération yi ñëw ba ñu xam ne yow doo yàlla ba ñu xam ne képp ku woote ak uluuhiyyatoon tamit fii laay mujjee ak moom. su ko defee bu ñu demee tey nag ci le Coran et la science su boobaa danaa fi indi fii Firawna nu mujjee ak ci wàllu science yu yëpp incha allah danaa ko fi indi ndax ci jëmmam ji rek am na ko ci jaaree tuub muy Maurice Bucaille naa ko leeral ci beneen yoon ci beneen émission. su ko defee nag kon noonu la mel yonte yàlla Isa ba yàlla defee ci moom kéemtaan yi nitam yi dem banaan ko banaan yonte yàlla Isa maanaam Isa yàlla la yàlla nag ne Isa mii ngeen naan yàlla ndax. lim judd taamul baay est-ce que xam nga yemb bu góor day judd ci ndeyam te du am baay du am rapport sexuel baay jeeg ndey ji duñu am rapport sexuel loolu yàlla def nag sax ci yemb bu góor bi loolu science démontré na ko kon nag su fekkee loolu am na war naa mën a am ndax yàlla mi def loolu mooy def lee rek ndaxte yàlla dafa wax ne waa waxaa rabbuka ila nahri an ittaxisi minal jibaali buyootan yàlla su amalee loolu ci bàyyi mi kàttanam may na ko mu amal ko ci nit yàlla wax ci alxuraan ne inna masala Isa inda Llaahi kamasali aadama xalaqahu min turaab maanaam Isa mii di leen jaaxal aadama ko gën a kéemtaane aadama amul ndey amul baay te karee nag loolu sama kàttan la man yàlla su ko defee nag mu ne nag yàlla wax ci alxuraan nag ne laxat kafara lazina xaalu gis nga yàlla ni muy weddiwaat pour wéetal boppam mu ne laxat kafara lazina xaalu inna Llaaha saalisu salaas ñi nga xam ne dañoo wax ne yàlla yi ñett lañ xam nga da ngay gis chrétiens yi ñoom la ñuy système boobu la ñuy def au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit loolu ñett yàlla li ñuy woote yàlla nag ne ñiy wax loolu dañoo weddi yàlla ndax man yàlla du ma kenn du ma ñaar du ma ñett kenn rek la daana nag ne daal di wax ju fasaa na Mariama mii ak doomam ji kaana yaakulaani taam est-ce que xam nga
alxuraan toujours su tuddee Isa rek da ciy teg ibnu Mariama doomi Mariama ji pour bëgg a dàq loolu ñuy wax ci moom yàlla nag ne Isa mi ak yaayam kaana yaakulaani taam dañ daan lekk ñam xam na ne xam nga wax ju ni mu fasaay xam ne kuy lekk ñam ku ne doo yàlla comme mbindeef la rek ak it boo ko lekkee fu muy mucc léegi nag kon loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee ci jamonoom fekk na ci kaaba gi lu man ñetti téeméeri yàlla ak juróom-benn fukk mu ñëw ne xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñu ne ko yow xanaa da ngay caaxaan ñun juróom-benn fukk yàlla ak ñetti téeméeri yàlla ak juróom-benn fukk ñoo ngi leen yor mënuñoo faj suñu aaji nga naan ñu yàlla kenn la daal di wax ci sóoratul maanaam saat ajaalal alihata ilahan wahid inna haza la sayun ujaab ndax yow yàlla yëpp da nga leen a bëgg a def ñu ci yenn yàlla yow de li nga bëgg a woote lu yéeme la loolu mënta nekk léegi nag su ko defee nag yonent bi alayhi salaatu salaam nan la mujjee yàlla yu nekkoon ci kaaba gi la mujj ñu ne yonent bi moo tungoom imaamu Ali du gor maanaam statut yooyu naan xul jaa al xaqu wa zaaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqa su ko defee nag wéetal yàlla ko kon wane nañ ko ci Moyen-Orient ci yonent yi léegi nag dañuy ñëw nag indiwaat ndax yàlla dafa wax ci alxuraan walillaahi al-mashriqu wal maghribu fa aynamaa tuwallu fa samma wajhu llaahi yàlla moom penku yàlla moom sow kon dañuy ñëw mel ni ci troisième question bi sëñ Tuubaa moom naka lu wéetale yàlla Seexul Xadim comme yàlla moom penku moom sow mu ñëw ci sëñ Tuubaa nag jàngale ci tawxiid mu wane ci tawxiid sëñ yàlla dafa bëgg jàngale ne yàlla mi doon yónni yónent yi moo fi nekk ba léegi mu jël comme exemple sëñ Touba seetlul sëñ Touba tukkeem bi tukki la boo xam ne kenn ku ne xam ne tubaab bi àggoon nañ boobu démocratie amul dara amul tubaab bi lu leen neex ñu def ñoo ñu coloniser waaye tubaab bi am nañ sañ-sañ def lu ne waaye nag li yéeme mooy sëñ Touba ci boppam ànd gi mu ànd ak tubaab bi te tubaab bi kuñ mosaan a cas bu ñu àndee yow yaar liñ bëgg liñ bëgg nga def ko wala boo ko defee sa bàmmeel dana sori wala bu ñu ñëw ay yax la ñuy indaale. loolu kenn mënu fi woon dara léegi nag am koo xam ne nag yàllaa ko gemb ngir wane ci boppam sëñ Tuubaa nee na mosuñu may fexeel may jéem seet nu mu ci muccee waaye lépp ci yàlla nag moom nag ci biir tukki bi nag ci tënk bu gàtt mu wane ci wéetal yàlla sëñ Tuubaa dafa wax ne lu jut loolu dafa njëkk jàngale tawxiid gi li mu njëkk jàngale déglu li mu wax te après di koy appliqué moom daf ne wa bi anna kullu ma siwa Allaahi taala sëñ Tuubaa nee na lu dul yàlla mii aju kowe ji ujudu bi fa huwa haadisun kooku ku aji sosu la kuñ sos la ujudu bi xudrati yi yàllaa ko amal ci kàttanam wa ma min xarakatin wa sukunin illa waloo fi zalika xikmatun daalatun ala alwahdaniya sëñ Tuubaa nee na képp koo gis ku dul yàlla rek ku sosu la ku sosu am na fu mu tàmbali am na fu mu yem kooku mënta nekk yàlla daane nag te kooku sosu nag mi ngi amee ci kàttan yàllaa ko amal ci kàttanam sëñ Tuubaa nga ne nag amul lenn luy yëngu ci àddina bi wala luy dal lu dul rek loola xikmatun daalatun xereñeeg suñu borom guy tegtale na yàlla kenn la da cay feeñ léegi nag gis nga sëñ Tuubaa bi mu waxee loolu dafa feeñ ci dafa bi mu commencé xam nga ci Mbàkke Baari bi mu nekkee Mbàkke Baari keroog bi maam Ceerno Ibrahima ñëwee ci ngoonu àjji mu jooju ci Mbàkke Baari fekk na mu jot ndigal war a ànd ak tubaab bi keroog la taalif xasiida goo xam ne mi ngi ko tënkee ci ay alxuraan mi ngi ko tënkee ci ay alxuraan nekk ci sourate Ali Imran mooy asbunallahu wa ni'mal wakiil waaye déglu la mu wax ci tàmbali ba xamitu man yaxsamni min ad-darari min kulli saytaanin wa jinnin wa basar maa ngi sant ki nga xam ne musal na ma ci bépp saytaane moo xam muy jinne moo xam muy nit ndax xam nga saytaane dafa am jinne ak nit yàlla wax nag ci alxuraan nee na saytaane dafa am nee na bé ku ma mos a yónni rek boole naa la ak maanaam ay saytaane wala ay moo xam saytaane jinne wala waaw yooyu baadum ila baadum zuxrafal xawri xurooran dégg nga waaye xoolal foofu ni mu wéetale yàlla teel naa di garanti na moom ku muccul ci loolu waaye yëmut foofu sëriñ bi ci boppam xam nga bi mu ñëwee Louga magi Louga yi ba ci magi Ndar yeeg yëpp mag ñi dajee nañ pour bëgg def intervention pour bëgg dox diggante moom tubaab bi waaye lan la leen wax gis nga foofu dafay wanal taw mu ne leen inni lam arjo sadiqan yaakaaruma ab xarit bu ma dimbale ci lii ci ma diggante ak tubaab bi wala ma axaf adwan te noon bii aw ma lenn lu may tiit ci moom ndax man wa zimaamihi bi yadillaahi ndax sama nosu bakkan bii mi ngi ci loxol sama borom xam nga kon xam ko kuy dal tubaab bi di wax lii wéetal yàlla mënut weesu loolu mu ñëw ci bureau Ndar
ci biir Ndar bi gis nga lam fa def kenn ku ne xam ne histoire boobu ñëpp dégg nañ ko waaw nga xam ne ba gouverneur ne ana mudabbirul umur mooy man maa yàlla ndax mudabbirul umur kenn rek la war a doon mu di yàlla waaye nee nañ Sëñ Tuubaa loolu da koo naqari ba nga xam da koo fekk fi mu taxaw ci diggante casque ak loxo yi mu jël baaraam bi di ko def di naka mudabbirul umur mu naka kazabta fen nga ndax mudabbirul umur hayyun laa yamutu tey wasa tamutu insha allah wa mawtu ko xarib naka yow tey balaa yàgg da nga dee te naka Sëñ Tuubaa waxoon nag balaa yàgg da nga dee yàggul waa ji faatu Sëñ Tuubaa nag ne uwahidullah walastu asriku shay'in bi hiina siwaa yusrik Sëñ Tuubaa nee na wéetal naa yàlla ci fanam anam goo xam ne ci jamono yoo xam ne ñu ko doon bokkaale man bokkuma ci ñu koy bokkaale su ko defee nag loolu wane na ko ci biir Ndar waaye dama lay wan rek ni mu wéetalee yàlla gis nga bi mu agsee ci julleeg géej mboolem foo xam ne Sëñ Tuubaa def na fi luy kéemaane rek bu paree buy bind da ngay génn da cay wane suñu borom bi da koy delloo ci yàlla gis nga bi mu jullee ci géej gi ba àggel nit ñi di ko yéem lan la wax daf na waman yulqini fil bahri raw man li xurbati fa lii min ilaahi arawdu gis nga min ilaahi gis nga indi na yàlla fa lii min ilaahi arawdu fi kulli ay limin nee na ku géej gu ñu ma mën a sànni rek gu ñu ma mën a wàccee rek bu ma fay wàcc daa fekk tàkk sama borom gis nga sama borom boobu loolu mooy delloo yàlla njukkal nga xam ne lépp delloo na ko yàlla waaye gis nga biñ ko gasalee am pax pax moom ak kenn ku ne xam ne la ca xew waaye histoire bi lay gudd du ma ci jaar waaye la ma ci bëgg a wan rek mooy ni mu wéetale yàlla dafa wax ne radama rabbi gis nga de radama rabbi baatab yàlla bi ñëwaat na maa adawul ya afar li dara ri wa saani ni aman kafar nee na yàlla ci boppam ki nga xam ne moo ma yar moo ma jàngal yàlla ci boppam moo ma sooy foofu gis nga ni mu delluwaat mbir mi yàlla biñ ko jàppee tim ba na takk ko ci garab bi ne dañ koy fetal déglu lu mu waxaat wahabali alwahaabu mooy yàlla ba tey gis nga de delluwaat na ko yàlla wahabali alwahaabi fi sulasa maa yox jëlal asarata wa saas fukk yàlla nee na ci bésëb talaata suñ borom mi aji may ji may na ma lu gàcceel fukki soldaar yi ak ñett waaw ah boobu du ci jeewal fi ñu ko takkoon ca garab ga ca maa yomb waaye xam nga foofu li ma yox fii mooy gis nga alwahaab indi na ko fii fa la mën a rabbi fa la mën min ilaahi loolu mooy tawhid loolu mooy delloo yàlla day wéetal yàlla ci jamono bu ne mu résumé nag ci benn wax géej tukkib géej gi ak li ci mën a xew lépp ak yeneen yoo xam ne yëpp fenn fu ne yàlla la ciy wane mu ne nag tabaarak tudd nag sell ki nga xam ne rabbun buur ba nga xam ne lisi xadal xaajal wahdahu tabaaraka rabbun lii xadal xaaja wahdahu faqiran gariban inda galwaa wa baafili benn buur moom dong mooy ki nga xam ne tukkib géej gi yëpp moo ci intervenir moo ma sowe xam nga loolu mooy delloo yàlla njukkal kon loolu wane na ne lépp moom yàlla wéetal yàlla la def te sëñ Basiir wax na ci Minanu Baaxil Xadim nee na soxna jaaratullaahi wax na ne biñ nekkee ci Xuru Mbàkke bi mu daan teg ku tedd ki ci gannaawam gi nga xam ne boobu liir lañ ko mën a wax ne ci zaahir bu daan dox nar a romb foo xam ne rek caaxaan wala ay foo dafa romb rek moom soxna sax jëmu fu ndax ni mu selle woon waaye bu fa naree romb rek day gis ne ku tedd ki ci gannaawam dana def yëngutu koo xam ne bu bugg faa jaar ba day gis ne bu teggee foofu rek mu dal xam nga loolu mooy wéetal yàlla waaw nga xam ne sëñ Tuubaa moom macha allah moom su ko waa ci xoo xam ne ñu la wàccu loolu lu yéeme la wax na ne ba tey ne bi mu feree la gëj a bokk soxna ab lal bi mu feree ci julleekaay bi soxna ci néeg soxna ci julleekaay bi la daan tëdd gannaaw ko soxna si di ko gis muy jóg di taxaw di commencé di naafi la xam ne kooku kenn waaw su ko defee nag ñi ñëw nag ci tomb bu mujj boo xam ne lii dañ doon wane tawxiid ci diggante yonent yi ba waaye ñu wanewaat ko fu ñu gën a jege mooy ci sëñ Tuubaa léegi nag ñi ñëw nag ci tomb bi nga xamee ne xam-xam développé na science développé na ci Moyen-Orient wala ci l'Occident xam nga yàlla ci boppam moo bind l'univers bi bind doomu aadama wax naa léegi doomu aadama bu ko yàlla jàppalul mënul dara yàlla moo bind doomu aadama wax ne arrahmaanu allamal quraan xalaqal insaana allamahul bayaan yàlla ne doomu aadama maa ko bind maa ko xamal doomu aadama bu ko yàlla xamul mënut a xam dara xel mi ñu jox suñu xel mi kan moo ko def ci ñun xam-xam bi ku ko def ci ñun ba pare yàlla ne yow mag yéen foofu ma tàggatal leen l'univers bi àddina bi li leen wër lu ngeen jóg rek sonn na ci rek ma def ci jàppandal waaye nag loolu bi mu amee pour ñu mën a jëriñoo njëriñ yooyu nag daa am ñoo xam dañ caa gis seen bopp découverte scientifique yooyu di am ñu commencé xam taw bi naka lay sosoo jant bi te loolu yàlla koy xamal doomu aadama ndax doomu aadama mooy saydul kawn mooy sangu àddina bi
moom yàlla yëmalu ko kenn wala xad karam naa bani aadama la yàlla wax karam naa juuju nag moo waral nag lu nekk mu xamal ko su ko defee nag te itam nee na xam-xam boobu li muy bëri bëri wa maa utiitum mina l-ilmi illaa qaliilan lu tuut laa leen ci xamal te scientifique yi sax wax nañ ne nee nañ bi adduna bi sosoo ba léegi li ñu xamagum buñ ko xoolee buñ koy xayma dafa mel ni 10% la ba adduna sosoo ba léegi kon xam nga xamuñ dara léegi nag boo amee nag am ñoo xam dañ taa bëgg sukkandiku bëgg nag réeral nit ñi bëgg dàq ne adduna bi daa xeer amul boppam maanaam loolu te bëgg sukkandiku ci science nag ñooñu nag lañ bëgg a leeral tuuti.